Cheikh Bara démb loi d'amnistie bi ñu voté ci assemblée nationale mu nekkoon loo xamante ni bi am na ñu jàppoon ni sax ak ndëgg sërëx la woon PDS jiital ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy wax Pastef ne ñoom la ñuy observé xool na ñuy toogee noo jàngatee loolu bi nga déggee tamit PDS di wax loolu. waaw démb nag li am bisu kiraama la kiraama. waaw bisu kiraama la man toog naa di xool télé ba mu yàgg lu jafe mooy ma kaatawaat sama bopp ba xam damay gént. wala li may jàkkaarool ni réalité la. ah bon waaw parce que dafa woon naa ne li am maa ngi ko doon xaar ndax xuloo bu nekk ci jubóo lay mujj. waaye xaaruma ko woon ci 20 ans yii. waaw damaa defoon ne Macky Sall dina dem bay bind mémoire am. waaw après ñu doog a mën a wala leneen daal. mais jàpp ma woon ne xam nga Sonko te tamit li ciy baatin mooy démb la Sonko def 7 mois 7 jours. 7 mois 7 jours le 31 lañ ko mandat de dépôt. ba démb di le 6 defe naa soo ko calculer mi ngi lay jox 7 mois 7 jours ñu setal ko. 7 mois 7 jours waaw sëñ Touba nag 7 mois 7 jours la defoon ci géej gi. tukkeeb sëñ Touba bi. waaw juróom-ñaari at juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan dégg nga. Sonko nag juróom-ñaari weer la def kaso bi ak juróom-ñaari fan. ñu daat koy setal. te ñu ko setal parce que lii bu ko jomaay defoon. waaw ñu ne jomaay la. waaw bu ko keneen defoon ñu ne kii la mais li ci neex. mooy ñi ko doon takkal. waaw yëkkati accusation yu leen neex teg ko ko. waaw ñoom ñoo dem ba mu yàgg ñu mel ne kuñ xabtal ñu dellusiwaat ne dañ koy setal. te li ci neex mooy Sonko sàkkuwu ko. biñ ko waxee tontuwu leen. waaw biñ koy def dimbaliwu leen. waaw ay ñooñam waaw. biñ koy def dimbaliwu leen. waaw loolu mooy li ci garaw. léegi nag man léegi rek maa ngi koy waxtaan ak sama benn ustaas bi may ñëw. maanaam yonante waaw fi seen i mbir tàmbalee ñu xeex après ñu gañe combat bi yàlla leeral lépp dégg nga. yooyu noonu man da nga ko daan dégg. di ko liir ci téere. waaw waaye jamononte gi nga jamononte Ousmane Sonko. waaw te xool mbiram fi mu tàmbalee ci dàq la fi ngay liggéeyee. nga ñëw am nu mu tuddati prix for reste. waaw ñu ngi ci élection. jóge ca ñu dàq sa parti. isolé la. tëj la. nga def grève de la faim ba nar a dee. maanaam ku la tudd ñu jàpp ko jaxase mbir yi ba mujj yàgg yàlla suñ borom di mujj wëlbatiwaat mbir yi. ba mbir yi mujj ci say loxo. ña la setaloon ñëpp taxawaat ña la taxaloon nangu laa setalaat. loolu ci téere laa ko daan liir. waaye jamononte gi ñu jamononte waa ji. war na ko wane. voilà dégg nga te nag mbir mu kiimaane la. te it leneen am na ci mooy Ousmane maanaam nit war naa jël mbiram rek wékk ko suñ borom taxaw. waaw. Ousmane moom dama lay wax ne ku wóolu yàlla ne moom. bëriwul. man mii li may dëgër fit man fi ne ku luqi nguur laa dëgër fit. waaye mujj na jamono yi àtte mambay ñaabi ñu toj otoom bi jaxal seen mbir yi. mujj naa sax man wax dëgg yàlla ma jaxasoo. waaw def naa këram di ko wax teenoo woo diw teenoo jaar nii maanaam teenoo dialogue teenoo maanaam pour jàpp ne lii bu continuer maanaam musiba am. wallaahi loo mën a wax da lay wax lan yusibanaa ilaa ma kataballaahu lanaa sëñ Baara lu yàlla dogalut dong lu yàlla dogal rek mooy am sëñ Baara. Macky Sall du dara. waaw yàlla ko ëpp doole bàyyi ko rek nii la koy waxee nga jàpp ne ma naan ko Sonko dana sàggat fii ba gaa yi gaañ ko rek. xoolal yoonam nekku ci. loolu mu saxoon noonu ci la sax. ba ci biir kaso bii. waaw dawut yokkatut neewut wu yaay booy amut lenn luñ ko fa mën a yabe. te man xam naa ko mu waxal. waaw ne ko danaa dugg ba génn kenn du ma ree. waaw Bassirou Diomaye bi muy dugg. dafa wax Moussa Sarr ne ko danaa dem ba génn kenn du ma reetaan. kon loolu seen gis-gis la ak seen i pas-pas. waaw te loolu moo am nii. mooy Sonko ba xeex ba tàmbalee 2021 googu ñu tàmbalee def affaire Adji Sarr. bala 25 ba tey jii ñu toog di wax ak yow. maanaam man nga koo yéene de. waaye doo ko gis loo ko xeebe doo ko gis loo ko yee. loo ko yéeme ndax defu ko waxu ko. loolu nag mooy affaire bi. ñi ma àndaloo nag maanaam mission la. boo xam ne man li may ñaan fii ne mooy loi bi jàll man. loi bi waaw ndax mbir mi moom ci set rek lay mujj. te sang sa bopp parce que ñu naan ku sa wujj di sëlëm doo set. waaw Sonko nag ay wujjee ma ko sëlëm ba noppi mu set. ban loi ngay xaar mu jàll. loi bii ñu doon def démb. waaw dama cee yéen doo ñaan man dama bëgg mu jàll de. jàll na. jàll na waaye na jàll ba ñu validé ko. waaw parce que xam nga lu tax. waaw man xooluma ci aspect saayir aspect baatin bi laay xool. baatin. dañoo wax ñun ñëpp dañ ne ku sa wujji sëlëm doo set. waaw man nag dama ne Sonko ay wujjee ma ko sëlëm mu set.
waaw démb ñu taxaw fee ñëpp naan waaw nañ ko bàyyi mu dem yéen da ngeen ko ñu doon wax ñëpp. ñoo ko sëlamoon ñooy wujjam te ñoo ko sëlam te buñ ko sëlamee dana set. dégg nga loolu moo ci nekk. di wax boobu moom na fi jóge na ko fi ku sa wujj di sëlam doo set kon ba mu des Sonko ndax ay wujjam a ko sëlam mu set. waaw Ndeye Khady Ndiaye ak Capitaine Touré. waaw da ngay xool. maanaam fitna yi ñu dund ci bi Sonko amee problème ñu ànd koog moom. mën na maa wax ne tey. am nañ ndam. te seen àjjana tey lay tàmbali jëm àjjana. aji mi nga xam ne bi mu taqalee Sonko daa nekk ci àjjana ñu koy garder di ko dugal ci hôtel ak fu ne mu dugg fa. waaw di sinabak loolu mu dugg ci. man ngaa wax ne sawaraam tey lay tàmbali jëm sawara moom. waaw. tey lay tàmbali jëm sawara. waaw adduna nii dong la maanaam moo tax adduna. booy nekkal ci dëgg a yàgg. waaw waaye ay caaxaan moom moo dund gi ñu dund yàlla. day xëy nag rek jeex. day xëy jeex. waaw macha moo tax allah affaire bi noonu la demee. waaw di wax nag sénégalais yi. waaw. non ñu ngi naan ñi dee non nangam ñi dee ñun li ñu leen mën a fayee mooy reconnaissant. lii révolution la. révolution day am mort am blessé am lépp. am ñu lay saaga di la xeeb di la xeex. mais yàlla mooy mujj jox la dëgg. waaw Ousmane lii day wane ne ci dëgg la nekk. waaw ndax mbiram fi mu tàmbalee ak fi mu mujj ci dëgg rek dëgg doo nga ko mën. léegi nag li ci des lu tuuti la. mooy takkaayu dem campagne dem élection. dégg nga élection yooyu nag am na ñu jóge woon Europe ñëw ba Sénégal bëgg a wate mu kii ñu delloo ku man lu mu jaral doomu aadama pour mu wate te nga mën ko wateel même bu dee da ngay dagg béyee dem ba Europe wate ji defal parce que mooy tax nga wàccoog ñi dee ndax ay nit da ngeen a ànd bañ dee ñu suul leen mbir mi des nga non damaa tàyyee jóg ak damaa biddanteeg damaa nànkam kon da ngaa wor ñi faatu pour ñu bañ a wàccoog ñi dee nag il faut ñu matal devoir bi mooy ñu dem wate jour 24 boobu kenn ku nekk dugal sa carte pour matal mbir mi ñu gagné élection yi dès le premier tour. jërëjëf loolu laa am lu ma ci dolli wax askan bi. jërëjëf Cheikh Bara.